kon bu ko defee dañuy ñëwaat rek àndaat ak sëñ Abdou Khadir ñu amaat leen loo xam ne rek dañuy sàkku ci moom mu indi ñu ci ay leeral mu mel ni dëkk bi nga xam ne moom moo di Touba ak li nga xam ni moom la sëriñ bi ñaanoon ci wàllu dundal sunna ak yooyu yëpp daal lañ bëgg nga indi ñu ci ay leeral ba nga xam ne dañ gën a amaat war may dëkk boobee di Touba. asalaamaaleykum, ñu ngi delluwaat di nuyu mbokki taalibe yépp. waxti diggante Serigne Touba ak jëmmi Touba lan moo taxoon mu sanc ko. ab murit yi rawatina murit jamono bi ñoom ban wàlle lañu am ci loolu. xam nga sëñ bi boo xoolee boo demee ci Matlabul Fawzayni ñaan na fa ay ñaan yu bari jëmale ko ci Touba, waaye booy seetantal xasida gi boo demee ci tàmbali bi da nga gis ni sëñ bi dafa wax ni maa ngi nose xasida goo xam ni maa ngi ko nose ci dëkk bi. xasida gi ci dëkk bi la ko nose muy Touba, waaye dafa wax ci saasa lan moo tax mu daw ñëw Touba googu. lan moo tax mu ñëw Touba googu nee na maa ngi ñaan yàlla na wattu bërëb bi nga xam ni fi laa ko taalife muy sama maskan. wa hiya maqulatun fi maskani qaa'iliha Touba xarasaha allahu taala min kulli makruhin wa maxuufin bi jaahi man haajara alqaa'ilu ilayha li ixyaai sunnatihi sallallahu taala alayhi wa sallam. mu ni dëkk bi maa ngi ñaan suñu boroom yàlla na ko wattu ci lépp loo xam ne lu su ragal la ak lu sib min kulli makruhin wa maxuufin. lépp loo xamante ne bëggisu ko maa ngi ñaan yàlla na ko ci wattu ba loola bu mu ko dal. ci barkeb ki nga xam ne ki sañ ci dëkk bi dafa ñëw làqu ci dëkk bi ngir dundal sunnaam kon foofu dañ fiy gisee ni naka te la mu waxoon ca biir la maskanat ci daax yi ak fi mu naan yow na nga ko def mu nekk dëkk boo xam ni day nekk dëkkub toppukaayu yàlla ak dëkk boo xam ne nit ki dafay daw ngir raw mucc ci bidaa kon nga gis ni sëñ bi muy sañ ci dëkk bi dëgg li ko tax a sañce mooy ngir dundal sunna parce que li ihyaay sunnati moo tax nag mu xool bépp élément boo xam ne bu taxawee ci dëkk bi dundal sunna dina am mu ñaanaale ko. ndax xam nga ni fu ñuy dundalee sunna mënta nekk fu ñuy toppee la seytaane bëgg. mu ne ko moo tax mu ne ko yow yàlla maa ngi la ñaan mu nekk dëkk boo xam ni wa mahraban min taatir rajimi nee na ko na doon dëkk boo xamante ne day nekk dëkk boo xam ne ku fa jëm rek wala ku fa dëkk rek la muy xintewoo mooy daw topp seytaane la mu bëgg daw topp la seytaane bëgg te nekk koo xamante ni kuy xencu sunna la kuy xencu sunna la. kon loolu tamit murit yi dañ ko war a xam rawatina ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci dëkk bi ñu xam ni kat dëkk bi lépp lu wuuteeg sunna Sëñ Tuubaa bëgg ko fi ndax dundal sunna moo tax mu def ko. bi ci def Sëñ Tuubaa daa mel ni dafa indi ñaari bayit ginnaaw bi mu waxee ni sama dëkk bi ngir dundal sunna moo tax ma sanc ko dafa indi ñaari bayit yoo xam ne day jox avertissement képp ku toppul sunna mu jox la ñaari bayit yu raglu. boo demee ci alaaman di nga fa fekk benn bi boo demee ci alaaman wa man lam yalij nahjahu yuntazar bi gullin thaqilin wa naarin nafuux. mu ni képp koo xamante ni tënkuwoo ci li nga xamante ni moom la leen sallallahu alayhi wasallam indi muy sunna jaaroo ci yoonam na nga xam ni ay càlla la ay ngëx moo lay xaar yow la xiyaam. ngëx boo ko bëggee xam rek mooy nit ñi boo jàppoon fii koo bëgg a fitnaal moo xam ko sàcc wala dara jël ay loxoom takk jëmale ginnaaw foton ko ba nga xam ne mën nga ko woon jël sànni fee nee na ku dem yow la xiyaam te nekk ko woon ci ñi doon topp sunna noonu las lay def. bi ci des Sëñ Tuubaa ne yéen ñi yaakaar aljana xam nga daf ni dëkk bi yow yàlla na nga ko def mu nekk aljana ju teew xam nga aywa te nekk tamit sababu àjjana ëllëg. kon àjjana jooju ki koy yaakaar Sëñ Tuubaa nee na ko boo topp sunna si yonent bi jërul nga koy yaakaar rajaau jannatin la wax nag àjjana ju mën a doon moo tax sëñ bi ay waxam day biri ay sew-sew li ñu naan al i'jaazu lugawi fil Qur'an boo demee ci bindum sëñ bi da ngay gis al i'jaaz boo xamante ni bu doy waar parce que bu fi ne rajaul jannati déedéet mais def rajaau jannatin da koo tankiir mooy àjjana joo mën a yaakaar te nekku ci topp sunna na nga xamante ni yaa ngi ci ak waru gu métti xururun yaati. kon nag Sëñ Tuubaa bi ginnaaw bi mu la waxee ni la ku fi daw ñëw mel na nga ni ku daw ñëw ci aljana nee na aljana yooyu ku ko yaakaar tamit da nga nekk kuy topp sunna
boo toppul sunna doonoo koo xamante ne ni di nga am ca joojale aljana. li waneen tamit sëñ bi dundal sunna ci dëkk ba lu ko ñor la boo gisee fii bi mu naan min ka arumul yawma an akuna mimman abaw li gayrika rukuna wa an utiaka bi nahji l mustafa sunnatihi l bayda ya man istafa. ginnaaw bi mu dawee ñëw làqu foofu dañu ko yow yàlla làqu naa ñëw fii te li ma fi tax a ñëw mooy wéeru ci yow képp bañ a wéeru ci keneen. dama bëgg nga boole ma ci sa jaam ñi nga xam ne duñ wéeru ci kenn ku dul yow. lu mu ci tegaat wa an utiaka ma nekk fii ngir topp la jaamu la te teg ko fan teg ko ci sunnatihi l bayda ya man istafa. am ñoo xam ne naan ko waa yow nga daw ñëw làqu fenn yow sunna rek nga yaakaar mu dundal la fi mu mel ni ku leen tontuwaat wa sunnatul mustafa al bayda takfini maanaam sunna si yoon sallallahu alayhi wasallam rek doy na ma man gisuma leneen an fi biha batilan anni wa atruduhu wa in damitu fa faydullahi yasqini. nga gis ni kon sunna si Sëñ Tuubaa da koo ñor. bi ci des bayit bi Sëñ Xaadim wax léegi da ci am solo mooy boo xoolee sëñ bi déclaration bi mu defoon ni loolu ma tax a jóg leneen taxumaa jóg mooy dundal sunna. ba mu ñëwee ba ci dëkk bi daf ñuy dundal sunna soosu nag fii laa ko bëgg a defee kon nag képp ku fa dëkk mbaa nga jub jëm si fa na nga xam ni bokk na ci ñaan yi sëñ bi ñaanoon mooy ne dëkk bi na nekk dëkk dundalukaay sunna. kon yow murit bi waroo ñu naan ñaaru Sëñ Tuubaa boobu nanguwul ci yow murit bu nekk du ko nangu murit bu nekk du ko nangu. ba ci des tamit lépp loo xamante ne luy wut ak sharia la boo xoolee sëñ bi tere na ko ci dëkk bi parce que maskanat tibaa yi la wax maskanat tibaa yi attibaa nag mooy topp sunna. kon murit yi war nañoo mu sàmmanteeg war may dëkk ba ñi nga xamante ne rawatina ñi nga xamante ne ñoo jug farafaa jëm ni lañuy màggali rawatina ko fa dëkk ndax sëñ bi dafa am lu mu ñaan ci dëkk bi loo xamante ni bépp taalibe boo xam yaa ngi jug di fa dem rek même bu dul dara sëñ bi la defal loolu te moom nee na lu ma ñaan suñu borom da koy nangu te ñaan na ni yow yàlla maa ngi lay ñaan mu ne ko la may ñaan mu ne ko sama dëkk bi ku fi dëkk nga jéggal ko waxfir li kulli man biha qad sakana mu ne loolu dong doyul mu ne walillazi laha li xayrin rakina mu ne ko képp koo xamante ni par exemple yow da nga doon dem fenn rek jaar Tuuba jàdd fa da nga faa gaare jaar fa escale fa nee na yàlla jéggal ak koo xam da nga jógee feneen ngir ñëw fa te yiw tax laa jóg moo xam da nga faa liggéey si moo xam da nga faa ziyaar si bi ci des sax ñi nga xam ne dañu ñëw ziyaar de moo bari leen seen ñaanu bopp wa kullu man xadamani aw zaara fa najji wax fi la aw zaara te ku ne xam ne ni ziyaar yàlla ci bi mu dund ak bi mu fi jógee ñoo yam te sëñ bi da ngay dégg ñaan la ko ziyaar diw yàlla defal la nanga ci nit yàlla yi Sëñ Tuubaa nee na man yàlla daf maa dajale lépp lu mu jox nitu yàlla jamaatali maa lam yakun wala yakun ak yeneen bërëb yu bari yoo xam ne dafa leen naan yàlla daf maa jox lu mu mus a jox kenn dajaleel ma daf maa dajaleel jox ma lu mu mus a jox kenn. kon da ngay gis ni murit bi bu jëmee foofu ñaan gi Sëñ Tuubaa ñaanal ko rek ni ko sa dem gi yàlla nekk sa njéggal sa ziyaar gi yàlla nekk sa njéggal ak mucc ci bàkkaar loolu rek war naa tax murit bi bu fa demee mu war maa dëkk ba lool. te sëñ bi tamit noonu la dànkaa foo woon mën nañ ni ginnaaw njaareem la sëñ bi di woo nit ba mu ñëw mu xamal ko ni ko juuyoog ndigalu suñu borom yi ngay def ci sama kër gii boo ko bàyyiwut bu ëllëgee kenn mënu laa dee dem sawar. léegi Sëñ Tuubaa ban dëkk la wax ni yow yàlla maa ngi ñaan ginnaaw waj'alhu yaa rabbi ahabba maskani fii ardina maa ngi ñaan nga def ko mu nekk dëkk waaye bi gënal yàlla ci kaw suuf fii ardina laka walil mahisani ak dëkk bi gënal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon day mel ni Sëñ Tuubaa ko gënal ci lépp te ginnaaw waajee leer rek la defoon ca njaareem mu ne ko juuyoog ndigal suñu borom yi nga nekk sama kër gi boo ko bawul boo teewee képp mën laa di dem safara. kon day mel ni ku nekk Tuubaa di def loolu tamit day kii ci yow mooy lan kon nañ xam ni lu rëy moo nekk ci biir Tuubaa di juuyoog ndigalal sëriñ bi kon daal ñaan googu Sëñ Tuubaa ñaan ci Matlabul Fawzayni ñaan yooyu ba ca gën a ñor sëñ bi mooy dëkk bi nekk dëkk boo xam ne ku fa tàbbi ku fa dëkk ku fa jëm si doo def mukk lu juyoog sunna ndax sëñ bi loolu moo taxaw mu sañ ci dëkk ba asalaamaaleykum